bismillahi rahmani rahim yàlla yaa man laa ilaaha xayruhu yaa man alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana muhammadin nibrashina al mustafa wa ala alihi wa ashaabihi zawil wafa wa radiyallahu an cheikhina wa wasilatina wa marjuwina al abdul xadim al mutamassiki bil urwati al wusqa bokki taalibe yi bokki jullit yi noo ngi leen di nuyoo bi gën a sakkan gën a yaatu gën a matale di yëkkati nuyoo boobu jëmee ko ci awalan alxalifatul aam li taifatil muridiya cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbacké dellu jëlati ko saaniyan jëmee ko ci njabootuk maam Thierno Ibra Faty Mbacké Daaru Musti ñoom ñi nga xam ni li tax nu toog fii di tàbbal ay kàddu noonu roog ñoom lool lu nu ci boole donte ñoo nu ci jiitu nag di sunuy kilifa di dellu jël nuyoo bi di ko jàllale ci njabootuk Cheikh Mouhamadinil Moustapha Mbacké Daaru Kudosi te ka nekk ca kanam di Serigne Cheikh Bombali Mbacké xalifa Serigne Mbacké Madina ñoom ñi nga xam ni li nu yitteel ci béréb bi mu jublu bëgg faa dem di màggal ak fàttaliku ñoonu fa nekkal fa murit yëpp di ko toppatoo ku dem fa nga leen di fekk kuy dellu si fa nga leen di bàyyi noo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaarate di leen jox seen cër bu baax ci gàttal nag ñu jëkkante ak waxtu wi sabab si tax nu daje fii di tàbbal ay kàddu mooy dafa am ku fi nekk jaamu bi yàlla di liggéeyal yonente bi ci anam gu yéeme gu wéet goo xam ni amul ñaareel feneen ba aw turam mujj tënku ci al abdul xadim moomu nag bi mu melee noonu nii suñu borom da koo xamal ni jaamu gi nga may jaamu fi ma ko taamoo mooy nga dem ba fa nga xam ni al ibadatu taliya gi ma tëral kenn defaluma ko fa yow nga wér fa lu ma fa naqare ci ñoom sama xol sedde ko ci yow moo tax muy kenn ku wuutu mbooloo yonente bi it ni ko liggéey gi ma liggéeyal da ngay dem ci daara joo xam ni kenn mësuma faa defal dara nga di ma fa liggéeyal li ma fay liggéeyal te nag jaamu yàlla googu ñu xamal ko nit foofee nga koy defee ji doo fay baale mbokk doo fay baale doom doo fay baale taalibe la ca toppaat day ànd ak i nattu itam nag te nattu yee ñañ koy teg ci seen loxo ñu ami moyen lañ doon te am doole te am caay-caayu ku gëmul ci yàlla dara sëriñ bi daal di téye ñu fabian ba yàlla taw feexal ko nag noonu yooyu ni ko cas yóbbu ko fa yàlla bëgg mu liggéeyal ko fa liggéey booba ci ay réew yu sori looloo tax di nga gis ci mbindam mu naan baana li kulli si xijan an rasul sala alayhi man bihi yax boobi suul sayara ni ilal biladi naiya wa xaada lii muxjila sami saariya nee na foofee ma dem na ngeen xam ne yonent bi moo fa yebal fa gën a siiw nag ci réew yooyu ñu ko yóbbu woon di Gabon ñu ngi ko fa yóbbu le 5 septembre 1895 sëriñ bi nekk fa dal ci sasam woowu muy di jaamu yàlla di liggéeyal yonent bi ñuy jéem ci moom nattu yu ne muy muñ suñ xëyee ak suñu gontee moom ñoom ba mu yàgg ñu ni kii duñu réussir ci moom comme mënuñu koo yàq nañ jël beneen méthode ne nañ ko jëm a yàqal ci secret ñu bind benn leetar maam Thierno Ibra Faty Mbacké mi mu batale woon
donc yi fi bàyyi woon ñuy nampe ci moom di tokkamti ko ci moom sëriñ bi bind benn lettre xamal ko ni ko te it xam nañ ni lim ko bàyyee orientation bi mu leen teg su fekkee yàq jëmuñu koo yàq ba tey fii duñ fi mën a yàq dara ci mbirum sëñ bi ñu ne nañ boyu bàyyi ko ndax tënañu ñu dem yàqi orientation bi nga xam ni ci la tegoon mbooloom te orientation bi mooy li sëñ bi wax ni ci xasida yi ni ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadat nii saraftul kulla wal qalbu xaashi'un sëñ bi dafa wax ni jëm ci yàlla ni coow nam mu ca ta bañ a dëpp di jaamu yàlla jaamu ko tege ci alquran ak sunna foofu laa joxoon ñëpp loolu la joxoon maam Thierno tubaab bi gis ni biñ ci dee dox te mënaluñ sëñ bi dara lii buñ ko yàqul itam fii ba tey duñ fi mën a yàq dara ñu bind leetar maam Thierno di ko ca xamal ni seen mbokk mi ñu fi jëlee woon wàcc na liggéey fii ci Gabon maam Thierno ndekati nitu yàlla li muy dëgër boo ko bëgg a yëngal da ngay laal pas-pasam maam Thierno xaw a mel ne lu jaaxle ba jaxasoo ba tëju ci loolu ñi ko jiga woon tey nàmp ci moom sëriñ bi ëpp koog jaaxle foofu te mënatuñoo jot ci moom ci lañ demee yëgal ko soxna Faati Aïchata Diop waajuram bu jigéen mu ne ñu ni ko waaw mu ñëw fëgg ko ba mën a gisee ak moom ni ko luy lii mu ni ko sama mag ju baax ja lañ ma wax ni wàcc na liggéey ca Gabon soxna Faati Aïchata Diop ni ko loolu de du wax ju am ndax man de am na lu ma daalante woon ak moom mun ma dina ma ko defal te leer na man lu mu wax nit dana ko def te defaluguma ko xawma ci lu mu nekk waaye huwa fii qaydil xayaat mi ngi dund moom ak lu mën a xew moom mi ngi dund génnal nga yenn mbooloo mi am Thierno ni ka cit dal di giif dellu ci orientation bi ko sëñ bi joxe woon ci na mu gënee ñu échec foofu ñu dellu ci sëriñ bi moo ñoom ba mu tëleen novembre 1902 ñu ni ko cas delloo si ko fii ci Sénégal mu am fi juróom benn weer nit ñi di dalafi lañ doon bañ di am ñuy jébbalu ci moom ba pare sëñ bi sofaña leen xasida yi ñu di ko jàng lañ ciy dégg ñu leen koy traduire mu nekk aw bàkk aku tagg seen xol gën a naqari bokk na ci li leen gën a naqari ñu yër mu waaxi bu gis mu ni inni aqulu wala yamilu lii man yesoolu maal jiraay ni maa ngi wax la ma doon wax di def la ma doon def mel naa meloon ñi ma songa na ngi fi te kenn ñëwul ak yu mel noonu tubaab bi mer ni kii nañ ko jëlaat ñu ko cas yóbbu ko Mauritanie le 13 juillet 1903 mu am fa ñeenti at yu manqué tuuti mu am fa ñeenti at yu teg tuuti en même temps fañ gën a taamu ca Mauritanie mooy fa gën a naqaree nekk gën a sori waaye ba tey mënuñu réussir ci moom ñu ni kii pexe du am ñu ni ko fa cas nag indi ko Thiéyène en 1907 weeru avril muy 4e mois ba ci weeru avril 1907 ñu indi ko Thiéyène barricade Thiéyène ni ku fa dem dootoo ko saabal lu ne mag ñu dañ ñu ko pour fekk ko foofa nga xëy damay dem gànnaar wala damay jéem Thiéyène rek mooy ñu xam ni kii nag moom ku takku fitam la moom lu am jël waaye yombut di ko Thiéyène googu en 1907 ci weeru avril léegi nag ba mu fa toogee ni fa jàng tàmbalee woolu soxna Faati Aïchata Diop moomu pour mu fekk ko fa ak la muy mage ñu waajal ko mu fekk ko Thiéyène mu ñëwee jàmmanteeg moom nuyoo ba yeggal ni ko man de damaa defee ni la nga ma waxoon nga ma bëgg a defal waaye cey Mbàkke fekk soxna Faati Aïchata Diop la mu waxante woon mooy da ko ni ca ba mu génnee maam Thierno la mu ko génne woon mooy da ko ni ndax man sa mag jooju noo woon naa ko ragal naa bàmmeel lool ak la fay xew mun ma ragal nga lu mat a ragal waaye xanaa su ma la fa dugalee sama ñaari loxo yi da nga fa ñime ma ni ko waaw de Mbàkke mun ma maa la cay dugal mu ni ko loolu la ma waxoon te dafa lëguma ko kon faatuwul bi sëñ bi demee bañ indi ko Thiéyène nag ñu am 1907 ci weeru avril ab diir mu tàmbalee woolu soxna si ca Thiéyène fekk magal na soxna si ñëw ba nuyoo moom saafaanteeg moom ni ko man de damaa defee ni la nga ma waxoon nga ma bëgg a defal fii waaye mbirum bàmmeel moom xalaatuma ci dara waaye xalaat naa wéetaay nag ndax xam naa ne yow yaa ngi ci loxoy tubaab yi féegagoo fenn saxagoo fenn yàgg fii da nga fiy jóge te bis ba ma fi dencee jóge fi dem ma ne fi ci ndum
wéetaay woowu xalaat naa ko ndax fi kenn néew fi sëriñ bi ni ko na sa xel dal su boobaa dinaa la wutal wéttal na sa xel dal su boobaa dinaa la wutal wéttal sëñ ba des fa di wéttal leen teg moom ba le 7 décembre 1907 la soxna si nelaw bis boobu soxna Faati Aysatu Jóob mi ngi wuy ji boroomam le 7 décembre 1907 ci Thièyène nga xay mooy weer wi mujj ci at ma sëñ bi ci ñeenteelu weeru avril la fa ñëw woolu ko bi demee le 7 décembre 1907 ci la wàccu liggéey sëriñ bi lépp loo xam ne sariya may na ko pour mu defal ko rek sëriñ bee ko defal lépp lu ko ci sariya mayul moo joxe ndigal ñu defal ko ca bam jébbal ko boromam loolu mooy la caam mu tëdd fa am 1907 1908 1909 sëriñ bi tam fekk Cheikh Issa Diène radiyallahu taala anhu baaxaw woon di fa yaale ak di defar ay nag ak i gàtt ca ndànd ba li wër këram gi mel ni boucherie ndax béjjëni nag ak yax lu mu koy defee mooy bu ko defarloo ba noppi da koy muusal def ko ci ay saaku yu diril takki ko ay sànjaay ba mel ni fëgg jaay boobu ñuy jaay mu wut ci mbooloo mi ko sëñ Tuubaa booleel fukki nit ak ñaar juróom-benn yi bu ñu yanoo ci adde yooyu yóbbu ba toll ci jël si juróom-benn yi yanu dajeeg ñoom noonu la Cheikh Issa baaxoo woon di def léeg-léegat mu di fa dem ci loolu nag taarix day wuute ñu wax ni Cheikh Issa ñoo ñuy fay yóbbu xéewal yi en 1909 moom sëñ Tuubaa en 1909 la am ñum ci yóbbanti ne bu ngeen demee nee leen ni Issa soxna Mariama Jóob waajuram wu jigéen dama koo soxla fii na ko waajal mu ñëw siyaare si am ñu ni Cheikh Issa ci boppam la ko wax ndax ku fa bari woon tànk la lu ci ne mën naa am waaye lu ci mën a am moom ndigal loolu bàyyi ko ci sëñ bi ñëw ci moom la te Cheikh Issa sëñ bi defar na ko ba muy xor-xoral xam ni soxna si bu demee du del ci defaruk sëñ bi xamee na ci loolu te sëñ bi dafa wax ni ku lu waliyin soota sabu sin abat bi say li man arsalahu xaqul ahad sëñ Tuubaa nee na wali yi woo gis am na yonent bu mu duppi su fekkee daa jël ci moom jikkoom yépp kooku la ñuy wax alwaliyul kaamil su fekkee daa am jikko yum ci jël bàyyi ci yeneen alwali yu kese lay nekk su fekkee benn wali yu ne dafa mursal yi ne yëpp ku ne da caa jël jikko ba gën a foor ca moom bàyyiwu ca kenn kooku ne alfardul jaami te kooku mooy sëñ Tuubaa Cheikh Issa nag wax ni dafa duppi yonent yàlla Issa mu duppi ko nag ba duppi waale ko ci fonk waajur ndax boo demee ci alquran yonent yàlla Issa bépp maison bu ko suñu borom gàll mu nekk farata ci loosam ci diggam ak boromam ci jaamu saa bu ko tuddee rek dina tudd liñ ko gàll ci diggam ak waajuram bi mu juddoo ni mu juddoo waa banu Israël ñëw ni ko yaay kan lu mu leen wax inni abdullahi ataniyal kitaab wa jaalani nabiyyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsani bi salaati wa zakati ma dumtu hayyan lu mu ca teg wa barran bi walidati nga xay fu mu mos a wax li muy defal yàlla rek nag du fàcce waajur yi fokk mu tudd fonk waajur tax na dina tudd li muy seq ak waajuram Cheikh Issa nuru ko ci loolu nag biñ ko wooloo indiloo soxna si tam xam ni bu demee du del si te xam na ni ginnaaw Serigne Touba nga koy woo dem du mën a ñàkk te it xam nañ feek demul du faatu mu jëfandikoo ak bëgg waajur benn daniirlu ko ci at moomu 1909 mu daniirlu ko fa ñu dem ci 1910 mu demaat fa wala ndaw yooyu dem fa mun leen bu ngeen demee ngeen fàttali leen ma Issa ne ko la ma ko doon wax ca soxna sa ba mu ko fàttee maanaam na ko waajal mu ñëw siyaare si dama ko soxla Cheikh Issa daniirlu ko moo lay wane nag ku dégg tasawuf la ku dégg aqiqa tasawuf dafa am lu waayu mu atte woo tasawuf nangu na bu lu mënta ñàkk gaaree dëgg nga dégg ndigal daniirlu benn yoon ñaare yoon nga daniirlu waaye nanguwul ñett soo demee ci alquran yonent yàlla Moussa bi muy tarbiyewu ci Xudar ci gàttal bi mu ko ne sama ndigal ci yow mooy bu ma def dara ngan man lu tax daa def benn yoon mun ko lu tax mu toloore ànd ak moom mu defaat mu ni ko lu tax mu toloore ànd ak moom ñetteel bi yoon moom taalib bi ci boppam moom xaw a màndi ci tasawuf ba xam luwaay yi ni ko léegi nag kon su ma ko waxaatee ànd bi yem fi ndax booba maîtriser na ni tasawuf nanguwul ñett yi Cheikh Issa utilisé ñett yi man am yëpp ngir fonk waajuram daniirlu 1910 daniirlu ko 1909 daniirlu ko 1910 en 1911 nag en 1911 kon ñetteel baa ngi ñëw li nga xam ne ku dégg tasawuf nga xam ne loi bi fi ko tasawuf yam loo ci mën a muñ 1911
mu dem fa wala ñi mu doon yónni dem fa sëriñ bi ni ko Insa maa ngi lay fàttali la ma la waxoon yaa ngi bëgg a xër nag ndekete xër ci sa sëriñ am na xër ci sa waajur am na waaye lay xamal ni Cheikh Issa ci sëñ Touba la gën a xër mooy bi ñu ko tuddee ak xër mu natt la ñaari xër yi rek gi mu xër ci sëñ Touba daal di ëpp doole ci saa si la tàmbalee waajal soxna si daal di koy woolu ni ko ku baax ki kat moo lay woolu ca Thièyeen mu ne ko moo man fii ma toll ci at mu ne ko moom dem moom mënta ñàkk ndax moo lay woote faaw da ngay dem nag dem mënta ñàkk moo lay woolu te faaw da ngay dem te booba soxna si magal na léegi mu daal di tàmbali di ko waajal fekk na nag soo nisaree tey nit ku baax di am nga am leer addis bi nga ci fekk ñu yàlla day xool ci njortul jullit li fi nga gën di xool gën faa bëgg léeg-léeg dala fay fekk soxna si yàggoon naa bëgg loolu gisee sëñ Tuubaa Cheikh Issa mos na fay dem yoon wu nee nañ daa dindi ci alalam jox ko ni ko soo demee kët nga joxal ma ko ni ko maa ko siyaaree damaa magal rek te tële waaye ni mu la def day dikkoon ba jàkkaarloo moom rek jot di ko cant moo ma doon doy waaye nee ko damaa magal mu mel ni yéenam jooje moo nar a yegg defee loolu Cheikh Issa waajal ko waxtaay wu matale ci xaqiqa ak sariya ndax dafa ko wutal waruwaay wu mën a dem mu maanaawu ci àgg Jolof muy aw fas bu baax lal ca lal taay teg ca tegi muy mag ñi Kajoor yi daan ware lal ca mbàjj mu nooy waaye nag mu di ko doggali ci secret te soxna si xaw koo nand ñu bari nag nanduñu ko Cheikh Issa di ko doggali moom xam ni kii moom tàmbali na moom di ko doggali te nit ñi xamul ndax te koo daal ni waaye nag ñëwoon nga tikki fekk boo si soxna si mi ngi takk ay jara ak i long-long ak texal ma yooyu mag ñi daan takk Cheikh Issa ne ko sa yii nga yor laa bëgg nga tikki ko ndax ka nga jëm deesul jëm ci moom di yóbbaale yii te yooyu sariya léeg-léeg da koy may jigéen waaye nag boo tiimoon koy xar-xare da nga koy dindi moom mu tàmbali koo dindi ci Cheikh Issa mu tàmbali koo dindi soxna si daal ni ko xanaa kon daay dee mu ni ko déedéet bu waxati loolu daal di koy daal di ni nga boos jara ji dindi jàpp ci cosi noppi bi tar ci jaaro yi dina téexal may ni ko Issa am téyal ma ni catan nga xam ni boo ko tiimoon muy waaj doo ko dindil dara dégg nga Cheikh Issa digle ñu téye dégal yi mu yëkkati tànkum di jooram teg ci beneen dégal bi ñang-ñagi ñu dimbali ko mu yéeg ci kaw fas wi toog ci tegg jubbantiku ba jekk Cheikh Issa yónneelu ab xàbbon aw nag ñu indi ko mun leen lii bu ngeen demee addiya la daal di woo mbokkam mu ko jige muy Abdul Qadir Jenn di mbokk ci soxna ci wàllu ndey ba noppi di doom ci moom loolu xam nga kon sàmmante na ak sariya ndax ku mu war a àndal muy Kocc Oraamalam la ko booleel dem leen bu ngeen demee lii ciy topp ci yéen addiya la daal di leen di ñaanal ñaan gu yàgg ñu ne bisimilah tàmbalee dem nawi siisu ñu dàq mu siisu te nitu yàlla balaa jëfandikoo baatin day làmb saayir ba mu dëgër ñu dàq nawi siisu sabab lu saayir yëpp ñu def ko nër ta dem boo dee borom baatin su boobaa jóg jot na Cheikh Issa waaxu si ba jege ko tàllal loxom di jooram bii am aaya bu mu jàng ci suratul an'am ni ko tar ci fàllaray nag wi yooyu talu mel ni luñ wottal topp ci ñoom buñ doxee mu dox buñ toogee bu ñuy noppalu mu tëdd buñ jógee mu jóg aaya boobu nag dinaa ci joxe tegtal bopp ku ko mënta xam jëroo koo wax ku ko mën a xam nag mëtoo koo nëbb soo demee ci suratul an'am aaya bi mi ngi tàmbalee ci naxwu ci grammaire istifhaamu tawbiixi ci la tàmbalee jeexee ci kalimatul istirjaa foofu laa ci mën a yem boo demee ci suratul an'am istifhaamu tawbiixi ci la aaya bi tàmbalee ci grammaire jeexee ci kalimatul istirjaa foofu laa ci mën a yem ku ko mën a xam jëroo koo nëbb ku mënta xam jëroo koo wax nawa daal di yoytalu ànd ak ñoom ba yegg Jolof bi ñu yeggee wax nañ ni jàppale nañ soxna si mu wàcc ñu yëgal ko Serigne Touba mu am lu xaw a tumuranke lool nag ndax wax nañ néeg bi mu digle woon ñu dalal ko fa Serigne bi fekk na ko fa ci capacité Serigne Touba boo ko xamee pour mu lay fekk fenn
kon xam ne ki mu woo daal di jokkalante ak moom ay kàddu ya muy jokkalante ak moom ci seen biir ba yeggal génnaat dem defar lu gàtt ñu defar ko mu teral ko ci teraanga ju mat soxna si jëfandiku ca fanaan ba bët set ñaareelu fan ba ci takkusaan am soj ni ko yoxoos ñu di ca dukki di ca defi sabab mu fanaanoo ko bët set ca bisum ñetteel ba bañ xëyee soj may di yokk ba soxna si wàccu liggéey ñu dikk wax ko Serigne Touba mu ni nañ ko waajal mu joxe ndigal ñu waajal ko lépp loo xam ni charia may na ko Serigne Touba pour mu defal ko ca boppam rek moo ko ca defal boppam lépp lu ko ci charia mayul moo ko def lu taxaw ñu def ko ba mu yegg mu julee ko dencal ko boppam foofee ci penkub soxna Faati Aysatu Jóob ca soow ba waaw afwan ca soow ba la ko denc waaw yal nañu ko yàlla fayal daal di ni gees ni ana ndongal jenne li sëñ Abdou Khadir jenn ni ko jenn maa ngi nii mu ni ko ana addiye jiñ ko boole loon mu ni ko mu ngi ci kër gi mu ni ko nañ ko defar tofal ko na woowee lañ ko tofal bi lay xamal ni Cheikh Issa Diène kenn du moom ca ndànd mu daal di xëy daaneel lu xabul defar lu ay cere woo mbooloo ñu ñëw di jëfandiku ñim yar ñëpp a fees mu am ca jigéen ju ñuy wax soxna Fat Fall ndànd waajur sëñ Basiru xëy dégg naa bi mu tibee tibam bu njëkk ci cere ji ni ko colom te koo buusu ni cere ji day saf ñamu dëj Cheikh Issa ngi ci cholesterol yi di leen dégg te dégguñu ko mu ni ko tuug lekkal te noppi rek nga xam na ni bu dul loolu li muy gis bari na dana waxaat danañ ko yàlla fay noonu lañ def léegi biñ ko ñaanalee ba ne ko Cheikh Issa jël ab kayit bind ci leetar am lu rëy lu mu wax ci mbirum soxna si loo xam ne du waxi mbooloo wax ko ci diggam ak Cheikh Issa loo xam ne du waxi mbooloo foofu doy naa yem kon kooku Cheikh Issa sasoon na ko ci digganteem ak waajur wi ngir feeñal ni kii kum fonk la ku ñu war di nemmeeku la mu nuru ko foofu loolu c'est yoon ci Yàlla Issa ndax lu mu mësal di séq ak suñu borom rek dina ci tuddaal lim séq ak waajuram soxna si di fa dem en 1975 mu noppalu soxna Ummi Jenn ni ginnaaw daanaa fa ànd ak moom te maam ji sunu maama ñun ñëpp pour mottali coloré man daa koy wéyal daal di wàcc wut ñu mu àndal dem fa menn at ñëw daal di wàccub liggéey xam nga wolof rek ñu daal di ne màggat def na ko dem soxna Ummi def ko menn at dem kon soxna si dee téye waate léegi ñu daal cee taxawlu kenn ñu métul dem booba lañ ko bàyyi woon kon njenne moom yàgg nañ fa yàggoon nañoo bàyyi xel ci ni soxna si fa mu nekk kuñ fa war di toppatoo la ba di fa dem te gëjën nañ fa de ba soxna si ba mu fa jëmee ay sump la fekk mu ne rataax def alub tirage wër ko nga xay doo xam sax fii lu fi ne waaw léegi mu dem fa ba muy dem ak pël bu yorob goj moom lañ ko laaj mun leen waajuru Cheikh Issa Diène kay ñun ñëpp xam nañ ko waaye bala ma leen ko woon da ngeen maa neexal sëñ Abdou Sula ñu dundi ñetti téeméer jox ko loolu lañ ma wax am nañu ni it dañ ko soxna si da ko ni wan nu ko dinaa la jëndal suukar warga waaye wax nañ ma ni ba mu ko waxee sëñ Abdou Sula moo yoroon tànkam di wër ndax àll bu xat bi oto bi mënta dem dajeeg pël bi mu yorob goj ñu wax ko ni ko dana am ak jaaxale dana am ku ñuy wër ñu ni ko waajuru Cheikh Issa mu ni ko kay ñun ñëpp ko xam fii kaay waaye bala ma leen ko woon ngeen neexal ma sëñ Abdou Sula jox ko ñetti téeméer mu ànd ak ñoom di ñurux ba ca sump ya ñu gis barabu soxna Faati Aysatu Jóob ñu dem ba gis barab ba nee nañ am mool lañ fa fekk ñu bind ca soxna Mariama Jóob umu Cheikh Issa Diène gis fee ñu bind fa soxna Aysatu Jóob ñu xam ni barab baa ngi nii tere Ousseynou Sylla yàlla na ko yàlla yokk wér nee nañ daa mujj yor ak gajjukaay moom ci boppam di woon sax taal bu njenne moo doon chauffeur waaye di wër rek di gajji rek di gor li wër soxna si gor ba mu yegg ñu radu ba mu set bicc ba yeggal soxna si ñaan li muy ñaan dem ci pël ga daal di fay rey gàtt ba mu yoroon def fa xéewal yam doon def jàng fa ay xuraan def ay ñaanam fanaan fa am fa fanaane nag am na lu ca xew ci lu mu gis waaye du fi xaj
nga xam ne diggante soxna Faati Aysata Diop moomu fa jëkk te suñ Tuubaa noonu ko dinaa la indil wéetal ak diggante waajuru Cheikh Issa bi mu fa denc ñetti at la ak genn wàll kii 7 décembre 1907 kii nekk 11 juillet 1911 date ba mu doon ci weeru juillet woon la amut nga xay seen diggante ñetti at la ak genn wàll sëñ bi wéet li waat leen fa juróom benn weer dem njaareem bi mu ñëwee njaareem ci la am soxna màggat Jolof mi tuddee ko ba noppi mu màgg ba mën a xàmmee mu jox ko ndigal ci di ko toppatoo ji mu di fa dem benn fukki at wala ñetti at ba ni mu wàcceeb liggéey at moom la ca demut kon soxna si Cheikh Issa yàgg naa bàyyi xel ci moom yàgg naa bëggit ku ko fay fekk di toppatoo fa mu ne léegi noonu la demee léegi nag mu am nag maanaam nuy sargal bu baax nag nuy sargal bu baax tey bàkk tey fàttaliku tey tàllal loxob coloré njabootu maam Thierno Ibrahima Fall maam Thierno ndax ñoo nun ak ñoom noo bokk lu nu boole ci béréb ba muy waajuru maam Thierno Ibrahima Fall te dafa nekk waajuru Cheikh Issa Diène nekk fa ñëpp ci ndigalul Serigne Touba mu dencal leen fa boppam kii jëkk ko fa ñetti at ak genn wàll kii ñëw fa fekk si ko sëñ bi wéetal leen fa juróom benn weer jóge fa nu defa dem ci ndigalal Cheikh Issa ba mu yàgg ñu mel ni dañoo jub ak lëndëm ragal taxaw ñoom it ñu xam ni cër bañ fa am lan fa am yàlla dogal ñu am tawféexi jóg ñoom it di toppatoo seenub cër di fa dem suñu borom defal leen tawféexi ñëpp seen mbir di yaatu ba ñëpp xacca ñu wëlbati ko tàllal nu loxo ni ñëw leen nu dem njenn jaajuwaat at yi yëpp ànd ak ñoom di fa dem ba def fa lañ fay def lépp di ko ànd ak ñoom kon ñooñu yàlla na yàlla fayal loolu nag lu war a nekk la ndax dafa am coloré yu dëgër yoo xam ne dafa samp ci diggante kër maam Thierno Ibrahima Fall ak kër Cheikh Issa goo xam ni suñ ko xamul lu mat a xam la suñ ko xamee lu mat a fonk la di ko dox te di ko wax te di ko dund ci lay jeexale bokk na ci coloré yooyu gis nga sëriñ Mbacke Diène ñetteelu doomu Cheikh Issa mi ngi judd 1904 booba sëñ baa ngi gànnaar am fa benn at 1903 la dem gànnaar 1904 sëñ Mbacke Diène gane jamono booba soxna yi lii ci xewagu ci Cheikh Issa maam Thierno la ko tuddee nga xam ne ba muy tuddee maam Thierno sëñ Mbacke Diène seen ñaari waajur yaa ngi dund booba sëñ bi ñëwagul ci yéen 1903 la dem gànnaar am 1904 sëñ Mbacke gane jamono mu tuddee ko kon loolu googu mooy première coloré gi ma jëkk a wax beneen coloré bi ci des mooy bokk giñ bokk jaayante Xaadimu Rasuul di ay taalibe boobu sax laa waroon jëkkee ndax moo ci ëpp valeur ñaari coloré mooy bokk nañ jaayante ak Xaadimu Rasuul muy seen wasiila benn ñaareel bi ñeenteelu doomam bu góor juddu en 1904 laataa seen ñaari waajur yi di wettilante fee sëñ Mbacke Diène moomu maam Thierno la ko Cheikh Issa tuddee ba dara xewagul ñetteelu coloré ba jot gi sëñ Cheikh Issa Diène jotoon digal ci maam Thierno ci bu fi jógee mu defal ko lii sëñ Touba defal soxna yi mooy taxawu ko jébbal ko boroomam ci ndigalal maam Thierno ba Cheikh Issa fee maam Thierno tudd ci bayti Cheikh Issa moo ko fa yóbbu moo ko fa taxawu moo ko fa defal lii nu doon wax ci digganteem ak soxna yi kooku boobu mooy ñetteelu coloré bi kooku mooy ñetteelu coloré bi ñeenteelu coloré bi mooy Serigne Touba mos naa woote ca Njaareem wala juróomeel bi Serigne Touba mos naa woote ca Njaareem ba mbooloo teew mu maasale bind baatul jamaa muy ñetti araf jiim miim ayn mu ni mbooloo ma baat bi lu muy firi ñu ni ko boole na mu ni ñett ñi boole naa leen jiim gi mooy Thierno miim gi mooy Mor Astaloo ayn gi mooy Issa ñu ni loolu kon doy na waar ñuy dem di dem ba mu yàgg noonu lañ tegaloo maam Thierno jëkk a dem sëñ Mor Astaloo topp ca Cheikh Issa topp ca ñu xam ne loolu ba tey joxoñu sëriñ bi la pour wane li mu def wér na ci saayir wér na ci baatin kon loolu coloré la boo xam ni suñ ko xamee
suñ ko xamul lu mat a xam la buñ ko xamee lu mat a dox la waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamee ne ñi ko war a xam nañ ko te it ñu ngi koy dox ci seen diggante ci biir dox googu nag ñu ciy jaajëfal bu baax waa kër maam Thierno Ibrahima Faty ñoo ngi jaajëfal bu baax ñoom ñi nga xam ne noo demoon ba taxaw ñuy dem di dem ba ñime tàllal nu loxo ni ñëw leen ñu ànd ak ñoom booba ba léegi lépp di rafet li leen di ñaan daal mooy nañu dimbalee bu ñu rawee xaar nu bu ñu dëppee ñu jël sinu bu ñu leen jiitoon topp suñu gannaaw te incha allahu duñ leen jiitu dañ topp ci ñoom rek dañuy topp ci ñoom rek su ko defee loolu bokk na ci li ñu tënkoon ci béréb bi xam naa yi ci des nag mooy ajaayib ya fa xew ajaayib ya ci laay jeexale benn dafa am ëppal bu fa nekkoon yàlla xeer ko ci Serigne Touba lool ci Serigne Touba lool pël bi ñëw ni ko man de damaa amee jur te di am ay meew ak yooyu bu fekkoon di nga koy soxla ma di la indil meew borom Touba ni ko ndax am nga nawudul wët ni ko am naa fa nawu dañ koy yeew te am na soow mu ni ko woowa de boo ci indee dina mën a ne pël bii def saa bu rattee duy laytan gi jox ko benn doom bu jigéenam ni ko demal joxal ma Ceerno sëñ Touba ku am dignité la doo ñëw rek dal ci moom gis ko pël bi saa bu ñëwee moom du gis sëriñ bi doo ngay lay gis waaye bu ñëwee mu jël laytan gi jox ko doo ngay ni leen sama baay moo ko jox Ceerno doo ngay dugg fa sëriñ ba sottil ko fa bug laytanam jox ko mu saxoo loolu rek ba mu yàgg pël yi xawuta sopp nekkuk sëñ bi di reetaan pël boobu naa ko yow boo jógee naan Ceerno te yow doo gis Ceerno doo nga rek ngay gis doo gis Ceerno bis bañ ko waxe waaye bi ratt ba yeggal duy laytan gi jox ko ni ko yëtal ma Ceerno mu ñëw fekk fi benn donga ci ëtt bi mu coppooral ci wetu kees gi di xaar ku mu jëkk gis pour jox ko sëriñ bi ci boppam ni ki cet kees gi ni tëll fekk ko mu duju mu ni ko kii ku mu ni ko mën a diw mu ni ko looy def fii mu ni ko sama baay moo ma joxoon meew ma di ko indi sëñ bi ni ko indi jëlal ko boppam dugg ci kees gi sotti ko ba noppi miskit mu sew moom mu sëñ bi daan jëfandikoo te yombul woon sëñ bi duyal ko ci laytan bi ma feex ni ko tey boo demee ñu xam ni gis nga Ceerno mbete ko fekke woon boo demee nga joxal ma ko sa baay bu boobaa boo demee ñu xam ni gis nga Ceerno tey mu dem baayam ni ko liilum doon mu ni ko Ceerno moo la ko jox mu ni ko tey de gis nga Ceerno kon béréb bu mat a fonk la te it ku ko fonk di ca dem na la leer ni ndigal Cheikh Issa lu mu digle woon bu yàgg moom ngay dundal nuy jéglu nag ci kàddu yi ndax waxanu ci war waaye ngërëm li ak cantaate gi sëriñ bii moo ko moom sëriñ Sidi bu nu sëriñ Cheikh Alim mi nga xam ni lu yëngu la ko yëngal ko ëpp doole te moom moo yëngal lépp donc ko ci jaajëfal bu baax waaye di sant nag sëñ Baara mii sëñ Baara Jëng mii ndax moom moo ma jottali kaddu yi pour di sàkku lii ma gis ci moom Pastef ci kaddoom ak jëmam ako doxinam ako bëgg te murit moomul boppam gis nga murit li ko yëngal teyu ko sëñ Baara ni mu mel ci Cheikh Issa ni mu ciy doxe teyu ko pas-pas la ma am na lu ma ci mën a xàmmee ma xam ni su fekkee lu baax rek la te lu baax dong la te lu baax dong la danaa ci ñeme danaa ci sawar ndax mu dee xam-xam ak lu ñu doon wut ngir xam ko ak xamle ko moo taxoon kon ku ñu wooni kaay la nga xam ak ñëw nga waxtaanee ko fi béréb te mu jëm ci mbirum Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Issa amel nañ la sant ñoo ngi ci sant baax la sargal ndax bi dekkal googu amee Sëriñ Abdou Latif doy loola xam ni sa waajur bokkoon na ci njëlaat gunge soxna si mu yëkkati liggéey bi teg ko ci sa loxo nga di ca dox ba lañ fa def buñ ko calculé wala maanaam 30 millions lenn li ci barab lenn ci kër ku dem gis ko loolu ku ko gis yàlla gis na ko ku ko gisul yàlla gis na ko te gis nañ ko nag su ko defee maa ngi ci mottali ak cant bu baax a baax ndax dañu ku la dugal ci lu baax mënoo koo fay di sant bu baax tey jégalu ndax fii ay kilifa rek ko fi teew yoo xam ne noo bokk njenne te lii nuy def am na ci ñun ñoonu ko dàq ñenn ñi suñuy doom lañ ñenn ñi suñu rakk lañ ñu cees ji ay taalibe kon noo ngi jégalu bu baax dañuy bañ a wax lu leerul ne liñ ci tënk bari na waaye kon nu dellu rek di
feddali ak cant ci njaboot ga nga xam ne ñoo fa féete ku dem fekk leen fa ku fa jóge bàyyi leen fa muy njabootu Serigne Mbacke Madina di gën a tàllal loxob kóllëre yi tamit suñu diggante ak waa kër maam Thierno Ibrahima Faty googu ci juróomi kóllëre yooyu ma wax tam dox suñu diggante ak ñoom kon wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh محمد نبينا مرشدنا